ay salaamaaleykum Amadou Barrow Sénégal gars yi maa dellu si waat taxaw seetlu si tolluwaayu réew mi gars yi ñu wax si force spéciale yi Pape Mamadou Seck François Makabu Amidia gars yi dëkk bi doy na waar de dëkk bi doy na waar te lii nag ku si waxut dama naan xamoo si dara te bu fekkee xamoo si dara dama naan xanaa déglu wooli procureur wax na expliqué na ba xelu nit ñi dal wax na am na ay force spéciale wax na ay affaire am ay mbiram ba ñu jàpp leen waaye nag bañ leen jàppee ba pare njabootu ñooñu ñu jàpp seeni doom ñoom ñoo mujj am problème parce que mënuñoo nekk ci dëkk boo xamante ne ñu ne loi moo fiy daw ñu jàpp ay nit yegguñu sax kaso ci commissariat bi ci lañu ñàkkee seen bakkan mu doon lu critique lu doy waar sénégalais yi def tekk kenn xamu ko nee nañ dañ koy nësal nee nañ duñ ci wax seen yoon nekku ci dañuy màndu parce que ñii nee nañ dañuy ragal ku leen jàpp ak ku leen takkal man damay laaj ban réew lañ nekk man moom Amadou Barrow Sénégal maa moom sama làmmiñ di wax waaw dinaa wax nag barki Dembo Njaay la Samba TikTok fël sénégalais yëpp TikTok ko partagé ko ba àdduna yëpp xam kuy Samba Ka te Samba Ka sénégalais la boo xamante ne amul benn problème dara jotu ko waaw ñi ngeen fexee nag ba àdduna xam ko fexe leen ba ñetti ñii ak li xew ci Sénégal àdduna xam ko ngeen challenge ko te yàlla tax parce que Sénégal doy na waar de gars yi kenn xamul lu ngeen bëgg kenn xamul fu ngeen far baax waxoo leen ci dara dëgg jéemu leen ko sax lii nag doy na waar balaa dara xew nag dinañ wax jox kàddu gi sunu mag sunu xarit Gelawaar mu wax bu ubbee ba pare nag Cheikh Omar Diagne dina dikkaat ci mujjantal bi andi live waxtaan bu am solo kon mbokk mi Amadou Barrow Sénégal la soo abonné gul bësal bouton bu xonk bi nga abonné soo abonné ba pare nag nga bës touche bi nga bësaale cloche bi ndax vidéo buñ dugal nga mën ci jot gaay yi Sénégal critique na Sénégal doy na waar politiciens yi nag lépp ñoo ko yàq waaw lu ji njaaga ñoom ñooy njaag waaw moom lañ nit ñi fàtt nañ nit ñi te delloo ginnaaw réew mi rek lañ fi nekkee di wax loo xamante ne duñ ko sàmm seeni kàddu yàq der tamante dëmm xoloo xeex ñu yaakaar ci loolu la ñuy yore réew koo ci fal yaakaar ne mën naa doxal mu xëy dem yelwaani ji ñuy seetaan rek ñun ne nemm nemmaaral boo waxee nga naa ma du ma wax ci politique ndax wóorul damay bañ ko ma tëj ok baaraam buñ talal ab joxoñ la xam ngeen loolu wante juróomi baaraam yuñ talal kuy rom yelwaan la suñu njiit yaa ñu dajale fii ndax xam ngeen lu tax du tuus ngir mun a jot ci ndimbal lii dong la te de ngeen suñu njiit yi ñuy sant ak di gërëm ngir maande gu amul ab ci suñu tur ñun ñëpp ñi fi nekk ak ñi fi nekkut jagleel ko ñi ñu jox ndimbal lii xool leen suñ njiit yi koo ci gis mu ngi bég di layam-layami suñ kanam di daagu mel ni ndimbal lii seen ñaqi bopp la sabab ñun nag ñun askan wi nga xam ne amuñu kaddu amuñu fayda ñuy fecc ak di woy jagleel ko ndimbal lii coo ñoo ñàkk fayda ma ne nañ leen ubbi suñ bët yi xool te xam ne ak njoboot munta sosu faites le taire bàyyi koog man kii teel mujj wax ci mbooloo ci lenn lu dul yelwaan gu sax dak te yéen gis ngeen ne xewu may gu mel nii diiru fanweeri at mu ngi am fii ak feneen ndimbal lii ñu ñuy séddale moo ñuy rey na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci suñ biir coo
ñoo ñàkk jom kenn amatu fi jom ndax xam ngeen ne réew yi ñu yónnee may gi ci jéppi ak tiitar dañuy ree sax fañ dëkk ndax xam ngeen loolu rax ca doli suñu doom yu góor yeeg yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi dund ca seen biir foofa ci bitim réew gàcce rey na leen munatuñoo sigi xool kenn ndax gàcce munatuñoo sigi xool kenn ndax gàcce dëgg la suñu réew mi coono gu nekk waaye loolu ñun ñoo ci war a taxaw du kenn ñun dong ñoo ci war a mun a taxaw suñu maam Kocc Barma nee na su fekkente ne bu nga rey as góor dee ko jox suba gu jot li muy dunde bu yàggee nga soppi ko mala dak ngay doon dak wax naa leen ne li fi nekkoon di korkoral ci jom ak ngor ndimbal lii lekk na ko ndimbal lii lekk na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci suñ biir du gis ngeen xiif bi ak mar bu métti bi nekk fii ak ñàkk a tolu gi rafle wi ndax xam ngeen lu ko yokk ma wax leen li ko yokk gis ngeen réew ci boppam bu fekkente ne li muy dunde ak di ko wodoo mu ngi ko yaakaar ci réew ni moom gis ngeen réew mooma li ko dale ci doomam ba ci ay seetaatam benn kaddu dong la ñuy xam laaj leen ma ban kaddu jërëjëf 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 jërëjëf. Après son agression, il est mort à l'hôpital. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.